Boy, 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 boy
legui yow luma la bëgg tégal ma rel la nga tégal quoi yalla sala dafa romb di ñangal legui boy legui la fi joggé ñi wax say wax ni ba bëne damay sol sama dal yi ñew sa gaal ségal nak da nga ñëmé ay kañ xam nga li mo may bolé yow sa gaal la ndaro ñew ni legui pour tégal la lolu boy wa legui lolu soko amé do daw boy defal différence waxtaan wa comme mom nak sama gaal la ta xam nga mom da la ko rusona wa dafa bëggoon crédit mais dou la ko wurusono wax quoi crédit nga may wax boy ben tantaw rat la soxla ma dem joko ko feut la lay tegal ne boy bay pa bi legui lama jox pour mu jëndi gaz bay wax ni mom tantaw legui ni non boy lool mom soko defé mom boy boy nañ dem nga woko ma dem joko ko bay non eh xam nga nuñu def nañ def nanga nanga comme néna tantaw la bëgg crédit ba mu dem jënd ko crédit tantaw après bu jaray mo maka wax mu wola boy fils legui jox ma numéro ma dugulal ko tantaw boy yow pi nga wala nga duma nga akha da nga jox tantaw yi ay deug mo dem jëndal ko crédit c'est sûr que ding ko jox boy yow xala xoloma boy bi da nga mën li jappaté dé boy lo duñu bolé sama gaan nga ah wut ci mulu na ah defal lolu boy numéro rek bay yow bala nga gis sa galé mo jox la numéro boy voilà légui yow defal lolu ma dem gérer fi boy ñëwaat bu jaxlé ya wour dé kenn du yow ni nga ci dijé mais li nga sa dem mo eh may sa ginaaw boy xol yalla def rek soxla tentaw bu ko libéré lilia xuma lolé boy yow ba yow est ce que ni wo deug la sax boy yow xana gëmo ma yow yow wuluma nak pi de ah ti boy man damay teud bu guddii boy di gënd boy chatet boy yow lalia lalia doel bay boy damar sa galé mo jox la numéro boy li mënatuma doxal ben gën ndax lalia chatet boy dama kay bay de tay ni ma lalia daf ma no boy dama kay bay de non pi wax ma lenen ha baxna rek wa boy am tey sey tantaw wa boy le tey sey tantaw wa boy nenaal nga ag ma liberal lo dugulal sa poste du bagal la dugulal dugulal dem na pi ah du pi ngay waxal wal yalla def rek may ni tok wedi boy 2000 sa awma ñu may jox tantaw